asalaamaaleykum wa rahmatullah wa Sénégal asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar lañ jox seen yéeguwaay macha allah alhamdulilah. vidéo bi ñu yore nag thème bi xaw na ma touché man sax en tant que yaay mais alhamdulilah ñu wax bisimilah rahmaani rahim ma ubbi thème bi ñun ñëpp nañ ko dégloo xel te bañ ko dégloo xol macha allah. kii sunu benn càmmiñ la dinañ la sunu doom dinañ la sunu càmmiñ nee na ma Cissé man maay taaw sunu kër mais caat bu góor moo ma ëpp kàddu sunu kër sunu caatu kër moo ma ëpp kàddu sunu kër ndax lan ndax sama ñàkk sama papa dafa teel a génn àdduna bi muy génn àdduna maa ngi nekk classe de terminale samay rakk nag nekkoon ay xale mais maa doon taaw noonu comme terminale laa nekkoon sama yaay bàyyi ma man ma eggali ñun ñëpp privé lañ doon jàngee mais après bi paa bi décédé comme man eggali naa ba pare sama rakk yi des noonu ñoom ñu daal di continuer ci public bi en attendant bu ñu continuer ci public bi ba yàlla def bi ma paree ba am sama bac jotuma def formation jotuma def leneen dewuma université comme sama yaay kese la ak sama rakk yi ndaw yi taaw sama xaritu papa placé ma fenn ma fa doon liggéey ba ma doon liggéey nag di jàppale sama yaay lu ma am maak sama yaay ñu fexe ba góorgóorlu ba sama yeneen rakk yi gën a dëgër ñu am ñaar ñu dugal privé ñeneen ñi nekk ci public bi ñu def noonu ba yàlla génn ñu ci bu baax bi sama yeneen rakk yi amee bac nanguwuma ñu def sama erreur te man sama ba sax bu naay du erreur ndax jàppale sama yaay ak samay rakk tax mais góorgóorlu naa ba ñoom ñu am seeni licence alhamdulilah am liggéey yu baax di liggéey samay rakk nag déggaloon nañ ma mais li changé situation bi mooy sama yaay moo foofu daal di tëj ndax benn usine la woon mu daal di tëj mais jotoon naa fay sama jàng rakk yi góorgóorlu ba ñu am seeni licence jàppale leen bu baax nag noonu jotoon naa ci am soxna am ñaari bant sama rakk yi comme ñoom am na liggéey bu baax man maa amatul kàddu ci kër gi noonu de ba pare doog ma yëgal au début dama ko daan muñ mujj bi ma ne su ma waxee sama yaay bu ma yuuxoo ma bàyyi noonu comme may taw ba tey rek perte naa sama valeur mag ma dem ba xool toog benn jour sama yaay woo ma ne ma waaw sa néeg bi nga nekk moo gën a yaatu sa rakk bi nga jox ko néeg boobu ndax ay xaritam dañ koy seet si ma ne ko waa baax ne yaay dégg naa la ba ma demee ma waxtaan ak sama jabar ne ma nañu luwe ñu génn ma ne loolu nga xalaat mu ne ma nañu génn ma dem ne yaay wax nga dëgg dinaa ko jox néeg bi man sax est-ce que du ma dem luwe ci biti foofu comme kër gi dafa xaw a xat mu ne ma axankay noonu nga war a def danga war a luwe loolu yàgg nga ko war a def sax ma xam ne loolu la sama yaay bëggoon xëy na lii buntu la woon pour ma génn sama génn boobu nag ci la ma yàlla ubbil wërsëg sama jabar daan jaay ndékki ma daan toog ci jàpp itam di ko jàppale ma woo sama benn xarit bu nekk Europe ñoo fowandoo ma waxtaane ko mu ne ma grand sa palaasu jabar bu muy jaayee ndékki jëlal place bi nga def ko restaurant ut leen fenn ngeen def ko restaurant yow sa jabar ngeen di bokk di liggéey ma financé leen sama xarit bi financé ma moo luwee fenn ñu jaay ndékki di jaay an ba tey jii nii restaurant boobu tey restaurant bu mag la tey sama taaw bu góor jàng ba am bac sama xarit boobu ne ma grand bul fa bàyyi xale bi bàyyi ma yónnee ko hébergement nga defal ko pré-inscription kooku xarit la moo tax xarit mu ngi am benn ba tey mu jàppale sama taaw bu góor yóbbu ko jëlaat xaw a gudd ndax histoire bi la mu jëlaat doomam bu jigéen may ko sama doom bi di ma jàppale ba tey jii nii maag sama liggéey ak sama liggéeyu jabar ak sama doom li ñuy jàppale fexe nañ ba am suñu këru bopp sant yàlla mais terewul malgré tout xam naa sama place mooy fan tout le temps maa ngi leen di dem jàppale xooluma seen situation xooluma dara ma xam ne yàlla moo ma def njiit def ma taaw moo tax taaw yu góor yi vidéo yi yéen a ko moom yàlla bu benn taaw ñàkk te ñun yaay yi tamit nañu bàyyi xel ne sunu baaraam yi ñu yore sax baaraam yi tollawul kon bu ñu mës a gënale suñuy doom yàlla nag day testé mais bu ñu jëlee rakk gënale ko mag nañu arrêté loolu ndax man yaay laa ñaanuma yàlla gënale samay doom te bépp yaay tam bu jël say doom jël ñu ndaw ñi aj leen ci kaw parce que lan yàlla may na leen bu ñu nangu loolu parce que loolu bu ñu ko defee danañu tàqale suñu njaboot heure bi ñuy dund te bu ñu deewet nañ tax ba xale yi dootuñu bëggante loolu rek laa ci amoon di ko sànni
di wax ne alhamdulilah ba nga xamee sa rôlu taaw moo tax yàlla bu benn taaw ñàkk te ne yow miy rakk tamit même sa yaay bu nekkee ci yoon boobu nekk ci yoon boobu pour jël la aj la sa kaw mag bul ko nangu ndax baay fu mu nekkul mag bu góor mooy baay fu mu nekkul mag bu góor mooy baay fu ne même bu fa baay nekkee boo demee ba nekk taawu kër rek jël nga relève bi sa place su baay yaa ko jël macha allah yokk leen abonné yi yokk partage bi seen la Déguène Diaga TV maa ngi ñaanal soxna Déguène Chimère ak soxna Diaga di leen ñaanal yal na leen yàlla yërëm taxare leen àjjana yéen ñii seetaan vidéo bi saa yu ngeen seetaanee sama émission rek ñaanal leen ma ñaari dawlu yi ak képp jullit bu génn àdduna ngeen ñaanal leen yàlla yërëm leen taxare leen àjjana Déguène Diaga TV di leen abonné ngeen di partage ndax chaîne bi ñaan nañu yàlla yóbbu ibe kata hono kube adanga dingiraɓe oɗan kuñesire kamare beke yani sisi drame sisi